ba mu juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi déception bii ma am mbetteel bii ma am ak torox tànge bii ma am li nga xamante ni sama doom bu jigéen moo ma ko teg ba mu juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi démb laa ko gis démb dina doon bis boo xamante ni est-ce que dinaa ko gaaw fàtte. Comme vous le savez man je suis un professeur dafuma jële jàpp ma dama amoon ay bopp bi métti dama école comme d'habitude dama leen di déglu su ma amee temps ma déglu leen vraiment déglu ci benn scène boo xamante ni mooy bu amoon côté maanaam ci cité boobu amoon côté cité bi nekk côté Léopold Sédar Senghor bon ci terme émission bi ma dégg surtout yow nga ne xool leen seen portable doom yi yaay ju ci ñeme wala baay ju ci ñeme xool sa portable doom di nga ci gis lu lay bett sama doom wàcc sama yaay laa ko tuddee ma bëgg ko lool mànkewul dara lu mu bëgg suba ba jant sow maa ngi ci ndax benn bu jigéen la ma suñu borom dénkagum ak benn bu góor muy magam ma ne ko alma support tul woon xalaat ci àdduna peut-être man dinaa àgg moom ci ay ci domaine am boobu comme d'habitude léegi dem na ko am sa portable pour moom damay kii rek xoolee yëpp rek ma xool ma jël sama temps di dugg ci WhatsApp discussion par discussion à ma grande surprise ma dem dugg ci benn discussion gis ci benn noo xale bu góor bon ak seen abréviation yi mais ma gis sama doom comme keroog parce que yaayam juree ñu woo ma ci hôpital ba ne ma sa jabar wasin na keroog noonu la mel photo ma xool date bi muy le 29 janvier passé à 1h23 du matin teel bu ma gën a metti sama àdduna yaayam fekk ko fi moment bi may jël portable bi dafa génnoon dafa dem xew magam bi la fi fekk magam bi am déception on a tout fait ba xam nekk xale bu góor bi muy seqal parce que ñoo bokk ñun tamit benn cité dinaa ko duma la wax gum dara jeudi ci kàttanu yàlla duma dem école dinaa la yóbbu ci gynéco su ma waxee ne mës nañu àgg sa kaw billaahi xale bu góor boobu su ma leer na tamit xale bu góor boobu la man ak moom bu gendarmerie tey moom dinaa ko rey pour le moment bëgguma yaayam yëg ko parce que yaayam bu ko yëgee capable na lu nekk mais dama bëgg dox loolu ba pare son grand frère nee na ma kii comme que chaque weekend samedi dimanche bu jàngiwul mooy togg ne ma papa ma ne ko nangam ma ne ma billaahi ci lépp lu mu togg te duma ko lekk jar na ma dem wël di yalwaani. J'ai parlé avec son frère ñun dañoo am ay gëm-gëm xamuma lii ñu xamuñu lii toroxal na ma def na ma loo xamante ni te doom la xaw ma nu ma koy def di lancer appel ndax papa laa di ñaan képp kuy papa wala muy yaay jël leen seen portable doom yi ngeen xool ko billaahi ku ci nekk di nga gis lu la bett metti na ma ba ci kanamu yàlla xaw ma fu ma koy waxee maa ngi koy nëbbu yaayam magam moo ko yëg magam nee na ma kii pare na dootu lépp lu mu toggati dootu ko lekk lépp lu mu naan dootu lépp pot bu mu naan sax dootu koo jege loolu yëpp maa ngi bëgg nëbbu yaayam bu jotee jàmm dooy am naa lu ma metti ba ci kanamu yàlla maa ngi ñaan encore une fois tous les parents qui visitent qui regardent les portables de leur fille ndax man sama mbetteel gi ba keroog ñu may sang suuf dama ko fàtte kii daf ma tas sama nañ xool seen portable doon ma laaj ko mu naan ma ay c'est la première fois may am far c'est la première fois ma def lii te kooku boo ko mag xam naa xale bu góor bi je suis prêt à tout yaayam yëgu ko ndax ma may def mbir mi dafa fekkoon mu génn frère am moo ko yëg frère am bu mu bokkal ndeyam bàyyi nee na ma papa kii day am habitude di togg chaque weekend mu waatal na ne ma kii weekend buy toggati man du ma lekk man kii suur naa lépp lu bëgg